asalaamaaleykum mbokki internetu Xel mu Sell TV nuyu naa leen bu baax a baax ziar leen di am contentement si yéen tey nag nuyoo bi du bëri dañoo am ndaanaan am invité bu spécial sama wax nag du bëri dama leen di bàyyi ngeen déglul ko seen bopp ngeen découvrir ko asalaamaaleykum Baye Fall nuyu naa la. maa ngi lay ziar soxna si di kontaan dalal bi nga ma dalal di wax ni nag ay nit rek lañu. lépp luñ fi wax mu jaar yoon ngeen xam dimbalu suñu borom la bu demee nii ak nii ngeen xam ni waaw ay nit rek lañu waaw di kontaan torop nag ci télé bi. kontaan nañ ci yow tamit invitation bi ñu nangu ñu ngi am contentement bu baax a baax si yow mais tey bu ñu doon wax Baye Fall mooy kan. waaw sant yàlla encore Baye Fall de xam nga nit moom xëy na doo mën a wax sa bopp waaye dinañ jéem a présenté wu rek Baye Fall day daaw da la tudd. Baye Fall bi dab ko ci yoonam du lu ma créé nag mais nit ñi ñëw ma ko tuddee ma ciy sant bu baax nekk musicien batteur jaar nag ci yenn groupe yi nekk fii Malika Plage ubbi fi sama place di jaay lakk jën ak café Touba ay pinton waaw defe naa de loolu la ñu mën a wax pour le moment ci Baye Fall. loolu moom dëgg la y a pas son métier. Wally fan yéene ñu gis mu perte waajuram bu jigéen ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko aljana ñu dégg si rumeur yi ñu naan Wally Ballago dafay bàyyi woy day arrêté carrière musicale am loolu noo ko gisee ak Wally ndax mu war na bàyyi woy ak li topp si ginnaawam yëpp. waaw balaa may wax ci loolu dama koy jaale waaw di wax waajuram yi sax laay wax ndax amatul ndey amatul baay fa ñu ne ak ñi ñu fa fekk ak ñi leen fa fekk yal na leen yàlla xare àjjana. mais Wally bu bàyyee way ñàkk jom Wally bu bàyyee way ñàkk jom Wally xaalisu musique lañ ko ngénte est-ce que amati na force pour taxaw di bégal ay fansam parce que lim ñàkk li gën a force ci moom la ñàkk waajuram bu jigéen te bi mu ñàkkee papa même pas 2 ans même pas 3 ans ñàkk magam bu jigéen loolu tamit est-ce que dina ànd ak ay way. Wally bu bàyyee ci moment bi dama naan gëmatuma ko man du sama waykat man du ma déglu Wally mi am na ay morsom nag yu may neex challenge naa ko sax teg la nga di jouer xam nga lu tax ma lépp su bàyyee way ñàkk jom isa xam nga Wally papa ma gënoon sonn ci waykat yi baayam da doon toog nekk ci boîte di jouer waykat bu ko ëpp xaalis ñëw gis boos bi fexe ba coon jóge fa coon dox na Pikine ba Dakar di uti paas bu mu jox musiciens yi répété coon dem na ba dafa dëddu àdduna mun naa ko wax man boog ci li ma gis dafa mel ni dafa dëddu àdduna toog su jotee mu génn bu jotul mi ngi ci ruxam yàlla ni ko muñal lu waay muñ mu jeex màggal Wally ñëw Wally kañ la fi ba pare yàlla dimbali ko Wally il est très beau hein mën na way il a un bon groupe déglu ma wax la ba pare bëri feeling ba pare ñu naan dafa am fit mu toog ba tey parce que yaayam dafa dem baayam dafa dem man aw ma ndey aw ma baay ana ñu gënoon ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana sëñ Touba maam Limaamu Laay ak ñeneen yàlla ni liggéey leen Wally dara jotu ko tu léegi ngay wax ni dafay xaar disque d'or Wally jógal wayi indi ñu disque d'or bi moo gën nga naan ko ma way pour lan parce que sa yaay dafa dem kuy rey kuy dundal suñu borom waaw yóbbu na leen te Wally sax dafa war a sant yàlla am na ñoo xam ne seen waajur ba ñuy dem bàyyi lu leen fi dara Wally bu ko neexee dootul créer héritage am dafa riche Wally dafa am trésor bu mag su ko neexee day tëdd def nii yeewu suba xalaat waa sam papa woyoon na fi sax yi ci biir suuf waa est-ce que du ma jël sax yi yokk ci dara actuellement yàllaa ko tàccu Wally bu bàyyee way ci moment yi pattul làggewul doful dara jotu ko xale la ba pare bëri feeling doo jóg way nga tëdd fii naan ay lan sama baay dafa dee sama yaay dafa dem nommé ko le chanteur déglu ma danga ma laaj danga ma cuq nag dama ko bëgg a dolli courage mu jóg xam ne xale la ñi bañoon baayam ba tey ñi ngi Sénégal di ko xaara
Thione Seck gënoon a sonn ci waykat yi liñ lay wax du lu ñu créé dañ koo fekkee nekkoon ci milieu bi jour bi ñu ma tàggee baayam xam nga lu ma metti woon amoon na benn ménagère am bu mu mës a woo ni ma mais est-ce que ça t'intéresse nga ñëw jouer ak Thione mais moment yooyu musique Thione góndiwu ma barki Cheikh Ibra ci télé laa ne tey mi ngi ci dëgg ñun ñoo ngi ci safaan ah bañ ma tàggee ni Thione dem na loolu laa njëkk a xalaat ma ne oh mais yàlla mooy dogal yàlla moo tuddoon loolu waa léegi nag moom yàlla jël jox ko man mii di wax aw ma ndey aw ma baay maa ngi toog di job keneen ak keneen ak keneen ak keneen defaraat seen caap pour dem ci buntu ba muy jouer pour jaay ñiy defar sandwich ñoo xam ne dañuy dem jëndaat billet pour am ci dara xoolal groupe bi nu ñu toll ak ñi nekk ci bureau yi waa li xëy rek parce que lan sama papa gaañu na sama yaay dama découragé ay jullit lañu. sax ñu war ñu naan dañuy def benn marche dañuy def marche pour ñaan ko pour mu bañ a bàyyi woy. waaw bu leen neexee man dem marche ma fii laay marché wax ko bu fekkee nit la nag bu fekkee guerrier guñ doon wax. Omaro ñoom délégué Amar. waaw ba tey mais est-ce que jar na ko mais kon Wally moom sonn na ba Wally tapet la booy bi amul. mooy le chanteur du peuple. Wally du chanteur du peuple. mooy le chanteur. non bàyyi leen loolu man xam nga lan laa koy waxal. ci mu ne. kay dem na duñ ko fàtte ci xol yi ndax waajur dafa sori mais liggéey bi mi ngi fi Wally na xool dootul moom dafa am ay musiciens. tey gis nga sax jeune talent bu bëgg a toj da ngay dem si moom ku mel ni Ndeye Ndiaye Banna ya ak njàpp gis nga. mënul jàllale ñëpp nag. loolu mu waaw ñooñu. xale yi te Wally mënul gàtt kenn dafa yaatu. mais bu fekkee fukk yu ñëw ni amuñu nga jox leen bu yàggee nga mel ni ñoom. nga concentré wu ku mu mën a dimbali nag na ko def. waaw te mu jóg nag ci conneries yi ay conneries la ay damay bàyyi way parce que lan sa yaay dafa gaañu am na ñoo xam ne ñoo fi jiitu seen amuñu waajur teewul ñu ngi liggéey. dëgg la ñu gëm yàlla xam ne yàlla mooy dundal mooy yóbbu. xam nga bees lee fi ne kër goo dem ma nga fa. Wally booy la des na lu bëri ci carrière am du jóg way indi ñu disque d'or bi. na jóg nag tey ñaanal waajuram